بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. خليفة الزين والمختار يا جردر ابن عباس بن يا جروي بن يوم جوسمي يوم جوخ ولم شخلو بسبو بلا جر يا مقي خبور عندك سريع ابو صح كوي تيو دانا راو سي ماي سيو لا تسار وا دون بي ñola xam ndax yalla moy li la ñor mo taxuto alal ak mbolo mu ñew di la dar sigal nga diine ji not nga non ya jaramay leral nga rew mi Serigne Abbas amul fu la gën la gaañ mag ña yoroon ci mbooti diine yu rëy yu mel ne Cheikh Omar ak Maodo mooy ki ko yor waa Makka ak Medina waa Misra duna miran ak Faas ni Ibn Abbas yàlla doon tulu wer yaa Seyxana Ibn Abbas bi na kuba dem xalifatu Seyx wal Muxtaar yaa jaradan waaye boo demee ba xam ni man ëpp naa jaam bu ma bind di ma mën a sant. xam loolu te nangu ko. nga xam loolu ba noppi nga nangu ko. tàng boobu ne nangu naa sa kent ndax foofu lu mën a yem. soo demee ba àgg foofu tàng boobu nangu naa sa kent ndax foofu nga mën a yem. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفذت الله suñu borom sunu borom moo wax mu ni. ku jëkk ne li war ci man ci kent mënuma ko. ka jëkk wax ni la war ci man ci kent mënuma ko. mooy waa ji nga xam ne dañ ko raw bu amee moom lañ koy jox. kooku mooy ki nga xam ne bu ñu doon rawante ka raw kooku lañ koy jox. suñu borom ne bu fekkee ne xale yi bant yi ni ci kaw suuf yëpp. sunu borom mu ni su fekkoon te ni bant yi nekk ci kaw suuf yëpp. yëpp dana ko def muy ay xalima. yëpp su ma ko soppi woon ñu nekk ay xalima. yii ñu soppi ko muy ay daa. yii ndox lépp muy géej ak dex yëpp ñu soppi ko mu nekk ay daa. ok jëm ni man de li nga bëgg léegi mooy sant yàlla dayoo cant te màggal yàlla it day màggal. benn waay jóg commencé jël bant yooyu yëpp di xalima daal di sóobu ci géej gi mu nekk ay daa mu ne commencé naa pour jéem a sant nag sunu borom dayoo cant. suñu borom ne xalima yi danañu jeex daa géej gi danañu ñiis te moom nga bëgg doo ko am. sunu borom ni soo commencé di bind da nga dem ba sa xalima yooyu yëpp reet ba jeex géej yi yëpp ak dex yi niis ba jeex tàkk te la nga bëgg ci cant ma doo xaajal sax mbir ma. ci jëkk ne mënuma ko nag. kon nag ka jëkk ni mënuma def cant doo war. bant raw moom lañ koy jox. bant raw daal kooku lañ koy jox baatu ka raw. ka jëkk ne mënuma ko rek. ka jëkk ni mënuma ko nag. ok la ñuy jox masalan ka def la war. kooku la ñuy jox ka def la war. wala wa ma fi min shay'in aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafizat kalimatullah. kon nag sant yàlla ci nam waree teel nañoo xam teel nañoo nag mënuñu ko. kon nag sant yàlla na mu waree teel na noo xam ni ñun mënuñu ko. waaye ne lu mu ne fu nekk lu mu ne fu def ku jëkk ne mëne su ko moo ko mën. waaye lu kenn mënul ka jëkk ni mëneefu ko kooka moo ko mën. naa di wax ne buñ ne ku xam fépp ndox yi ñaata la. dana di wax ne kuñ waxoon ne tey fépp ndox yi ñaata la. li ñuy joxe ci xéewal yaay ëppale. li ñuy joxe ci xéewal kon yaa ci ëppale yow mi ko xam. mais na ngay def ba loolu xéewal yi ñu ëpp na nga am ko nag na nga koy mën a amee. ñu ne na ngay def ba xéewal yooyu nga xam ne yaa ëpp ne nga am ko na ngay def ba am xéewal yooyu. suñu borom wax na léegi ne bant yi moom day de ay xalima géej gi di daa xalima yi danañu jeex woo koŋ daa ji dana woo koŋ te xéewal di ñu cant yàlla du ñu ko jeexal. te suñu borom ni soo jógoon jël xalima yooyu di bind pour li nga war ci cant ma xalima yooyu yëpp daañu reet ba jeex tàkk géej gi mu nekk daa yi dana dem ba ngacc jeex tàkk te la war doo ko xaw a jege sax. ki jëkk ni mëneefu ko nag moo ko mën. kon ka jëkk ni mëneefu ko rek kooku mooy ki ka man. ki jëkk ni xamee fu ko it kooku mooy ka xam. ka jëkk ni xamee fu ko it kooku mooy ka ka xam.
sunu digganteeg sunu borom foofu la sunu borom toll ak ñun ci li war. waaye bu nangoo ne mun am rek yàlla def na loo xam ne kii mën na ko def. waaye soo demee di xalaat ba wóor mu yëg ni yow ku lott nga ci mbir moomu yàlla daal lay nangul li nga bëggoon lépp nag nga am ko. yàlla xamal li nga xam ne buñ ko xamee rek mu nangul ñu xam-xam. yàlla na nu yàlla xamal li nga xam ni buñ ko xamee rek mu nangul sunu xam-xam. ndax xéewal gii nu yàlla defal. mënuñoo joxe àq ci mënuñoo joxe àqu cant ga. waaye buñ demee ba xam ne mënuñu ko joxe te nangu ko it. waaye buñ demee ba xam ne mënuñu koo joxe te nangu ko. suñu borom dafa ñuy daal di nangul mbir ma suñu kem kattan. sunu borom daf ñuy daal di nangul mbir ma ci suñu kem kattan nag. man nag daa di wax ne daje yi ñuy daje. moom nag nee na dana faral a wax ni daje yii ñuy daje. il faut que war naa am loo xam ne moom moo ko waral. il faut que war naa am li nga xam ne moo waral daje bi. léegi rek diwa ngay daje maa ngi daje. te du jégee ni rek diwa ngay daje mayit maa ngi daje. man de li ma ci yàlla mujj jox ci xam-xam. moom de nee na li ko ci yàlla mujj jox ci xam-xam. moo de rek joxe ak laa biir boo xam ne yàlla yonent yi moo ñu ko sant sallallahu alayhi wa sallam. moom daal lim ci mujjee gis daal ci lim ci jële moom dina ko ci ñun mooy jóg di laaye biire boo xam ne nii yonent yàlla Muhammad moo ko sant sallallahu alayhi wa sallam. dëkk bi ma ne woon daal wala yi nga xam ne ñoom fi nettali fii jógee ñu ziyaare leen yàlla defute yow ci kenn ci yërmandeel ak kenn baax jar na jóg ñëw fii. njëlbeenu mbir mi lim façon yéene mooy wóor na ni ay wali yu baax ñoo tëdd fii kon nag ñu jóge faneen kee jóge feneen ñu daje fi di fi jaamu yàlla ay fan di taas seen barke loolu jar na ko loolu moo doon sababu mbir mi ci njëlbeen noonu la ko jàppe woon. ndax wax naa leen ne ñi fi nekk ay nit la ñoo xam ne ñu bokkal jamono nangu lañu seen mu baax. yàgg naa wax ni ñii ngi siyaare si ñañu bokkaloon jamono nangu nañu seenu mbaax. léegi loo xam ne ci sunu la sosoo léegi loo xam ne ci ñun lay jeexee. nekkul li nga xam ne ci ñun la sosoo nekkul it li nga xam ne ci ñun lay jeexe. waaye alxaaji rawaan moom daana wax ne. ndax nee na maam alxaaji rawxaan daanaka wax ni. sa maam alxaaji Ahmadu Wade. sa maam alxaaji Ahmadu Wade. ci jamonoom. ci jamonoom. kenn ñemewul a wax ni booba alxaaji Ahmadu Wade diway sëriñam. moo koy wax ak moom. Mamadou Wade kay moo naan diway sama sëriñ rek waaye kenn ñemewul ni diway sëriñu alxaaji Ahmadu Wade. daana wax loolu. maam daaw ga it daana wax loolu. maam daaw gay li ma waxoon sax dafa rëy lool. maam daaw gay sax la mu waxoon moom dafa rëyoon lool. dafa dem. moom sëriñ bi dafaa dem. fekk booba soxna si feebar na feebar bu mu jaaxal lool. fekk booba yaayam maam Faatu Wade moo feebar bu leen jaaxal lool. ba sëriñ bi demee siyaare ji maam daaw gay. mu ne waaw seen bàmmeelu maam ba na ngeen ci def. maam daaw gay wax sëñ Abbas ni ko waaw seen bàmmeelu maam ba na ngeen def ak moom. ma ne ko noonu siyaare. sëriñ bi ni kon nun day noo koy siyaare ji. mu ne man de am na lu ma ci dal. maam daaw gay ni sëriñ bi man day am na lu ma ci mas a dal. jóge naa fi dem ngi siyaare ji góor yi. mas damaa jóge sama kër gi dem ba ngi siyaare ji sa maam Ahmad Wade. ma dellu si. boo fa jógee ba ñibbi si sama kër. am na ndaw lu yàlla yebal ci man wax ak man. am na ndaw lu yàlla yebal si ci man wax na ak man. xaw ma nit la wala jinne la wante jëm yi wax la daal. ka wax ak man nag xaw ma nit la wala jinne la waaye li wóor mooy jëmmu na te wax na ak man. te moo sut sàkket yi nag. bi muy wax ak man itam moo sut sàkket wi. xaw ma nag taxawaayam moo yegg foofu wala daal masalan dafa am fu mu toll. xaw ma guddaayam moo tax mu sut sàkket wi wala dafa taxaw ci leneen ba sut sàkket wi waaye moo sut sàkket wi daal. mu ne ko dañu lay xamal ne. mu woo ko bu muy ko mu ne ko daaw gay dañu lay xamal ni. ba nga jógee ci bàmmeelu alxaaji Ahmad Wade. ba nga jógee ci bàmmeelu alxaaji Ahmad Wade ba ca ngi. ba dugg sa kër gii. ba nga ni nga duggee ci sa kër gii. fas wi nga waroon. fas wi nga waroon. tànk bu mu seqi. bépp tànk bu mu seqi. te dana waroon nag juróom-ñetti kilomètre wala mu jege ko. te diggante ngiig ak kër daaw gay war na mat juróom-ñetti kilomètre wala jege na. mu ne ko fas wi nga waroon. mu ne ko nag fas wi nga waroon. tànk bu mu seqi. tànk bu mu seqi bu mu doon rek. ci ba ngay siyaare yi Alaaji Ahmad Wade.
ba ngay siyaare Alxaaji Ahmadu Wadd may nañ defal nañ ko kër ci àjjana. tànk bu sa fas wi seqi rek tànk bu toll bu mu seqi rek defal nañ ko kër ci àjjana. lii du nelaw lu gént. lii nekkul nelaw nekkul di ay gént dañ ko wax muy gis. xam nga kon nag jël ci yéen di siyaare yàlla ñu boole képp ku gëm yàlla te gëm may yàlla yi da nga ko gëm te bëgg du moom. loolu ku ko dégg te di julit te gëm yàlla da nga xam ni ku gëm yàlla bëgg lu baax rek war nga jóg def lu demee noonu. loolu suñu borom defal ko leen siyaare nag man moo ma taxoon a jóg ci bu jëkk. ngeneen loolu nga xam ne nag gis naka ci maam daaw kay mu wax ko te yemul ci maam daaw kay rek itam te mën na xam ne am na ñeneen ñu nekk foofa mel noonu sabab loolu moo taxoon mu woote siyaar bi ñu ñëw ndax ñu am lu demee noonu looloo taxoon mu wax loolu. ma dem di dem nag ba yàlla woon ma ci woote yi lu gën a loolu pour man. mu ñuy woo ci melokaan yooyu lu toll at yi muy woo ñu koy wusi mu dem ba yàgg nag mu gis leneen lu gën a rëy ci moom loolu. te moo di jaam boo xam ne yàlla da ko bind mu réere yàlla. te lim gis mooy jaam boo xam ne nii yàlla da koo bind muy jaamu yàlla ba noppi mu réere yàlla. bu réere yàlla it la ko war ci yàlla du ko def du ko jéem xamu ko. te su réere yàlla la war ci yàlla du ko def du ko xam du ko jéem a def ndax xamu ko. ñu tuddi ko nag kuy nelaw te waroon jëriñoo dundam. kooku nag mu réere yàlla ñu ngi ko tuddee ku nelaw te waroon a yeewu njëriñoo dundam. kii di yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ak diinu nasiha. te sunu yonent bi moom moo wax ni moo di ak laa biire. ñu ne kon ko xam ni dafa war a xam yàlla te war a yéem ñu ne kii réere yàlla. ñu ni kon nga xam ni dafa waroon a xam te jaamu di ko màggal te réere ko nag. te mi ngi nelaw nag. te kooku dafa nekk di nelaw. te feeg yeewuñu ko li ko war du ko def. te feeg yeewuñu ko ba mu yeewu li ko war du ko def. dëgg la li ko war bu defee nii am ko waan yi dëkk ci kaw kuy nelaw la am moo ko am rek. dëgg la su defee nii am ko waaye bu ko amee itam kuy nelaw moo ko am rek. nelaw yooyu nag man ci laa yërëmee wala ñuy nelaw ñëpp gannaaw ba ma yërëmee sama bopp. nelaw yooyu nag ci la ñu yërëmee képp kuy nelaw gannaaw bu mu ci yërëmee boppam ba noppi. ma ne kon nag nit ñi nekk yoo yéen lu rëy yéen dañu jóg mu gën a lool moo gën a rëy loolu. mu ne nekk yoo nit ñi woo leen di leen yéene lu rëy luñ am baax na waaye yee leen ba ñu yeewu moo gën a baax loolu. man daaw kay nii wax nañ ko ne ko fas wi tànk bu mu fekk yi ànd ko kër ci àjjana. limaam daaw kay wax ne ko wax nañ ko ni ko sa fas wi tànk bu mu fekki defal nañ ko kër ci àjjana. te gëm nañu koy dund. te ñun gëm nañu loolu. kon xam nga siyaare yi góor yi njëriñam kenn xamul lu mu toll. kon loolu su amee yem foofu rek siyaare góor gi kenn xamul lu mu toll. waaye ki am loolu te nelaw it taxul mu nekk waaj a dëgg. waaye ki am loolu ba noppi loolu rëy rëy te muy nelaw taxul mu nekk waaj a dëgg-dëgg kam mu ngi nelaw rek. ma ne kon yeeg bu nelaw ba mu yeew moom daal moom gën a rëy man tey. mu ne léegi daal moom fekk kuy nelaw mu yee ko ba mu yeewu yi mu ci yeewu xanaa di yee ñeneen loolu moo gën a rëy ci moom tey. suñu woote tey bi daal ci loolu daal dëgg ma. sunu woote léegi bi foofu la ko teg léegi. fekk kuy nelaw ba la sa war xamu ci dara lu yee ko ba mu xam moo di kan xam la sa war moo di lan kooku léegi moom fekk kuy nelaw xamul ci li ko war dara muy kër kër ak moom ba mu yeewu xam li ko war di ca def la ca war loolu daal léegi moo ko tax a jóg léegi moom. te it ma am fu ma sukkandiku ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. te itam dafa am fu mu sukkandiku ci waxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mooy ne an yahdiya Allahu bika rajulan xayrun laka mimma talaat alayhi shams wa fi riwaayatin xayrun laka min humuri naam. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi moo ni sallallahu alayhi wa sallam. fekk kuy nelaw te la ko war yëpp xamu ci dara. fekk kuy nelaw te la ko war yëpp xamu ca dara. donte may nañ ko may yurul jeex wala ma ngay nelaw. donte lee sax may nañ ko may yurul jeex waaye lépp teewul ma ngay nelaw. nga bàyyi sa soxla yëpp yee ko ba mu yeewu génn ci nelaw. nga bàyyi sa soxla yëpp yow dem yeek ba mu yeewu génne ciy nelaw. la la yàlla yi fay ci yee nga ko yee. la la yàlla yi fayee ca yee ga nga ko yee. moo gën a bari masalan li nga xam ne bu jant fenkee dina ko tiim ba mu gis. moo gën a bari li nga xam ni jant bi dina ko tiim su fenkee ba muy so lañ lay fay ci kooku nga yee moo ko. kon nag nekk fekk kuy nelaw nga yee ko ba mu yeewu dara melu ne moom. kon ndekete fekk kuy nelaw nga yee ko ba mu yeewu dara melul ne moom. ndax kii am na lu rëy waaye am na ko te fekk mi ngi nelaw rek. ndax kii moom am na lu rëy waaye li muy rëy rëy moom mi ngi nelaw moom. kon nag bàyyi lépp ba yee ko ba mu yeewu ba xam ne ku mu gis sax yàlla nga ba nga yeewu
kon bàyyi loolu li yëpp fekk kay nelaw nga yee ko ba mu yeewu ba jóg moom it di yeete comme yow. suñu borom yonent yàlla Muhammad ñu la fi yàlla fayee. te sunu yonent bi nee na kooku def loolu yee kooku la ko yàllay fayee. li nga koy fayee ci kenn ki mu yee moo ëpp li nga xam ne jant bi dana ko tiim su fenkee ba muy soo. yonent bi gën koo leeral sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi dikkaat gën koo leeralaat sallallahu alayhi wa sallam. mu ne nag ñi nga xam ne ci tàngu yonent yàlla Muhammad la ñu nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. mu ne ñi nga xam ne ci tàngu yonent yàlla Muhammad la ñu nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. nekk ñu ci jamono ba yee leen ba seen yeewu yokku. nekk ñoom ci jamono ba yee leen ba seen yeewu te yokku. loolu yonent bi wax mooy la am dañ leen di fay fay goo xam ne moo ëpp jant bi te penk ba muy so. loolu li yonent bi wax moo am ca tàng booba la leen di yàllay faye ci kenn ku ñu yee moo ëpp li jant bi tiim su fenkee ba muy so ca tàngu yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi gën koo leeral sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi del ci gën koo leeral sallallahu alayhi wa sallam. ne lu waay defoon ci leeral ak yeete ci tàngu yonent yàlla Muhammad. mu ne lu waay defoon ci leeral ak ci yeete ci tàngu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba jamono bi nekkee di jamono bu baax. ba jamono ba nekkee di jamono bu baax. wax yi di wàcc. wax yu bi di wàcc. yonent bi nekk ci seen diggante sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nekk ci seen diggante sallallahu alayhi wa sallam. fekk ku ne nga yeexu. booba jamono ku fekk kuy nelaw nga yeeku. la yàlla jox ci yéeg mu ëpp li nga xam ne jant bi fenk yi dana ko tiim. la yàlla fayee ci kenn kooku nga yee moo ëpp li jant bi tiim su fenkee ba muy so. yonent bi ne boobu ne ci bu jëkk ba nga xam ne mbaax am na. jamono bi yonent bi ni fay boobu mooy ca tàng ba nga xam ne ak mbaax am na te boobu yonent bi mii. moo ne jamono ni ñëw boo xam ne kuy nit mu ñëw. waaye jamono ni ñëwi ci kanam kenn ku dem fekk kuy nelaw ba nga yee ko kenn ba mu yeewu rek. li wàññi li fi borom jeexal jox dañuy yeete lu waaj a yeewu ci tàngu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. la sunu borom di jox kay yeewoon kenn ba mu yeewu ci tàngu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jamono bi yàqoo yéen mu yeewu juróom fukki lañ ko mën a waaye dañ joxe yow. bi nga xamee ni jamono bi nag dem na ci kanam ba yonent bi dem ba mu yàgg jamono ba yàqu kenn ku fexe ba yee kenn ba mu yeewu lañ koy faye mi ngi tolloo ca tàngu yonent bi kay yeewoon kenn juróom fukkam lañ koy fay. xaw ma sax li ñu bëgg wax dégg nañ ko wala dégg. sëriñ bi ñun xamul sax li mu bëgg a wax ndax dégg nañ ko wala dégguñu ko. waaye am na maanaam. kon yeete ci jamono bi nekk dara ñëwul ne moom. ndeke kon yeete ci jamono bi dara melul ne moom. dara melul ne moom. bu dugg ay fan li muy neex yéen bu muy gis jamono bi mën na koy def ci moom. dugg àjjana sax nee na li muy neex moom ci moom yee kenn ba mu yeewu ci jamono bi moo ko gën a loolu. ñoom dañoo war a laxasu jóg rek bu yee ñi doon nelaw gannaaw ba ñu yeexee ba ñu defee yeewu nañ. mu ne kon daal li mu gis moom ñun dañoo war a laxasu jóg di yee ñi nelaw gannaaw ba ñu yee bañ yaakaar ne ñun yeewu nañu. lii mooy daje bi man ci man tey daje bi nga daje njiig. léegi daal li mu jublu ci xolam léegi ci dajam njiig bi mooy lii mu ñu wax rek léegi moom mooy jubluwaayam. te bëgg yéen ñëpp ñu ànd ci man ci dimbali ma ci nag. mu bëgg itam nag ñun ñëpp ñu ànd ceeg moom te dimbali ko ci. kuñ ci yee ba nga yeew it nga jéem a yee ñeneen. kuñ ci yee ba nga yeewu itam bul toog jógal yow itam di yee ñeneen. loolee di ba suñu tey léegi di su ko defee loolee di wéy noonee di wéy di wéy ba sunu tey nay wéy di wéy. man de moo ma sax tey ci ne woon nit ñi wax ñoom ñu gën a rëy ci man tey. moom daal yi paase yëpp lu ko masaan xiir ba mu woo nit ñi di leen wax ak ñoom rek tey lii moo gën a rëy ci moom yu paase woon yëpp. nelaw yi doy na yeewu dañ tey. mu ni nelaw yi doy na yeewu leen tey yeete. yeewu te yeete. yeewu te yeete nag. nekk lépp lu ñu wut ci lu baax foofu la nekk nag. ndekete lépp lu ñu wut ci lu baax foofu la nekk yeewu te yeete. ndax mooy yeewoo te yeete woo it ñi nga xam ne ñu ngi nelaw doo leen jëriñoo. ndax soo yeewoo ba noppi te yeete woo ñii nelaw doo leen jëriñoo ñoom itam duñ la jëriñoo. kon nelaw yi doy na yeewu kon nelaw yi doy na yeewu leen te yeete. leen te yeete. ku def loolu. ku def loolu. man de gisatuma ku gën a rëy jëf ci la nga def yow. ku def loolu daal moom nee na gisatul ku gën a rëy jëf ci yow. suñu si yaa ngi noonu laa ko jàppe tey.
léegi siyaare bi daal moom nee na ñii la ko jàppee léegi ñu xam. ànd ak nag ku mel ne dañu fàtte boo ko jógee di ko siyaare maam daaw gi nee ñu ko tànk bu suuf si fekk dañ ko am kër ci àjjana. ba tey te teewul lii ma nga fa maam daaw gay nee na ko wax nañ ko ni ko da nga siyaare ji Alaaji Ahmad Wadd diggante ngir kër daaw gay mat na juróom-ñetti kilomètre wala jege na ko fas bi nga waroon bépp tànk bu mu fekki defal nañ la ko kër ci àjjana. ñun loolu ku nekk bëgg la ngay moom. loolu xam ngeen ni kenn ku nekk ci ñun war ngaa bëgg nekk kooku. waaye li muy rëy rëy yee kuy nelaw ba muy yow man moo gën a rëy ci man. waaye loolu li muy rëy rëy moom nee na yee kenn kuy nelaw ba mu yeewu moo gën a rëy ci moom leen am daaw gi amoon. suuf si tam bi ñu nekk. rawatina nag ci tàng bii mu nekk. comme bari na. comme bari na. woote bi bari na. woote bi itam bari na. te li ñuy woote dara amu ci lu dul ay caaxaan rek. te li ñuy woote li muy bari dara amu ci lu dul ay caaxaan donc. ñooñu ñi dañuy nelaw. ñooñu nag luñ mën a bari ak lu ñu kumu dañuy nelaw. fexe nag ba génne leen ci nelaw yi nit nag kooku dara mel ni moom. fexe ba génne leen ci seen nelaw yooyu ñu nekk di ay nit dara melul ne moom. xam nga loolu man daaw ngay am wax te man gëm naa ko dara néew ci kawam ci lu rëy. xam ngeen ni loolu man daaw koy wax te moom nee na gëm na ko dara melul ne moom ci lu rëy. sa fas wi tànk bu mu seqi am nga kër ci àjjana. sa fas wi tànk bu mu seqi am nga ko kër ci àjjana. ay li mu rëy te bu ñu nelaw nga yegg mu yow wallahi man mu gën. rëy na waaye giñ na ko ne la wallahi moom fekk kenn kuy nelaw mu yegg comme yow moo gën a rëy ci moom loolu. kon nag daje man la ko jàppee léegi. kon daje bi moom nee na noonu la ko jàppee léegi. laaju ci kenn dara. laaju ci kenn dara. laaju ci ku ma ci gërëm nit nag. laaju ci itam ku ko ci gërëm. li ma yàlla digal ci wàllu googu doy na ma sëkk. li ko ci yàlla digal ci wàllu googu doy na ko sëkk. kon ni ko loolu ñu doon def bu yàgg ba tey yeggu ñoom fañ jëm rek. ndekete yoo mbir mi bañ commencé ba léegi li muy yàgg àgguñu woon fa ñu jëm. ñun góorgóorlu pour yéen ñu bokkal jamono ñu yow ba kenn mu ngi taxati nelaw ba fu ñu dem sax fu ñu nelaw ba fu ne. nañu gën a góorgóorlu laxasaayu di yee ñiy nelaw ba ñooñu buñ yeewoo sax fuñ dem kuy nelaw du fa nekkati. man de lii tey bii loolu moo ne ci man te moo gën a rëy. bisu tey bii daal loolu moo ne ci moom te moo gën a rëy ci moom yi passé woon yëpp. ñii bëgg ñëw dinaa leen wax lii nag ñii bëgg ñëw ëllëg yi lii laa leen di wax. ñii bëgg a ñëw ëllëg itam lii la leen di wax. xam naa ne it mooy li am. te xam na ne it loolu mooy li am. nelaw yi doy na yeewu leen te yeete. nelaw yi doy na yeewu leen tey yeete. kon nag nekk bu yàgg ba tey liñ doon wax rek fa ñu jëm ba mu yegg bu ñu fa. nekk daal bu yàgg ba tey liñ daan kër yëpp baaxoon na waaye fañ jëmoon àggaguñ fa woon. li góor gi amoon réel trop tànk foofu ñu seet nga gis ci àjjana dara ñoo ne woon sax. ndax li maam daaw ngay amoon rëy na lool fas wi nga waroon muy ñeenti tànk teewul tànk bu mu fekk am nga kër ci àjjana daanaka dara melul ne moom. waaye man yeeku nelaw ba mu yeewu ba mu gën a léegi nag. waaye moom fii mu toll yee kuy nelaw ba mu yeewu muy kenn sax ba muy kenn nit moo gënoon am lee. loolu muy jigéen daal yeeku ba mu yeewu ba fu mu gis mën ngaa yee ba nga yeewu léegi moo gën a. moo xam kenn kooku góor la wala jigéen la comme que yee nag ba mu yeewu rek moo gënoon la maam daaw ngay amoon. kon ñu waxaat ko ba tey nelaw yi doy na yeewu leen te yeete. ba tax na. ñun góorgóorlu te daje bi ñu fonk ko te jàppalante ci te di ci dimbalante. nañ góorgóorlu daje bi ñu fonk ko te jàpp ko te di ci dimbalante. góor gu daje tam góor yee ko mu yeewu jigéen daje ko moroomu jigéen ñi nga yee ko mu yeewu. góor bu dajeeg moroomu góoram na fexe ba yee ko ba mu yeewu. jigéen bu dajeeg moroomu jigéenam na fexe ba yee ko ba mu yeewu. li an yahdiya Allahu bika rajulan xayrun laka min humrin naam. mu fi riwaayati xayrun laka mimmaa tarat alayhi sallallahu alayhi wa sallam. fekk ku ñaaw nga yee ko ba mu yeewu daal ne dara melul ne moom ci xeetlu dina ñu doon yaakaar ci yàlla. yonent bi moo ni fekk kenn kuy nelaw nga yee ko ba mu yeewu daal dara melul ne moom ci xeet yi. xéewal te yeewoon ba mu yeewu ci tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te kenn ka yeewoon kenn ba mu yeewu ci tam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. da ko yàlla fayoon ba yéen te ba mu yeewu juróom fukk la fa yeewu. la yàlla fayoon kenn kam yeewoon kenn ci tam yonent bi la mu ko fayoon la muy bari juróom fukkam la ñuy fay suñu jamono bi ku yee kenn kuy nelaw ba mu yeewu. mel ne waa ji dafa jaaxle ne loolu nu mu mën a amee. mel ne waa ji biñ ko waxee dafa jaaxle ni waaw loolu nan la mën a amee. mooy li annakum tajiduuna lil xayri a'waanan wa hum yajiduuna lil xayri a'waanan mu def benn misaal. mu daal di def benn misaal. ni lawbe bu yett. misaal mi mu mel ne lawbe buy yett. ñu jox ko jumtuwaay yi ñu war a yett yëpp. ñu jox ko ay matériel yi muy yette yëpp.
mu ci benn këll ci jumtukaay yooyu indi ko. mu jël jumtukaay yooyu yett ci benn këll ba mu àgg mu andi ko. ñu fay ko nag juróom fukki dërëm ci këll ba. ñu fay ko juróom fukki dërëm ci këll ba mu yett. ñuy dem di dem ba nag law bi amul fu jumtukaay yooyu yett fa. ñuy dem jamono di dem ba jumtukaay yooyu law ba di mën a liggéeyee rek amatul. ay loxo ci léegi ay loxo rek a fi des ak ay bëñ. ñu ne xam naa ne wéet yi indi këll bi. ñu daal di bëggaat këll nag te luñ ko liggéeyee amatul ñu ni ku ñu andil këll. danañu la fay. daañu la fay. waaye amuñu lu ñetti këll. waaye ñun day xamuñu kenn ku am lu ñetti këll léegi. waaye yi kër kër ak i bañam ak i loxoom ba indi lu ñëw këll. waa ji amul yettu kat waaye dugg na àll bi sof ay weyam ak i bañam di kër këri ba andi lu niroo këll. yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam. dañuy fayoon borom këll gi amoon ay jumtuwaay. la ñu fayoon borom këll ba yettoon këll ba ci ay jumtukaayam. ki amul jumtuwaay juróom fukki moom lañ koy jox. kii amul jumtukaay nag dañuy doublé loolu ba mat juróom fukk fay ko kii nga xam ne amul ay jumtukaay. na leer na. defe ne léegi leer na ci yéen xanaa. waaw. annakum tajiduna lil xayri a'wanan wa hum la yajiduna lil xayri a'wanan. yéen ñooñu amoon nañu ay jumtuwaay ba yett këll. ñoom amoon nañu ay jumtukaay ba yett ay ab këll. ñun nag amuñu ay jumtuwaay te na ngi bëgg a yett këll. ñun nag amuñu ay jumtukaay te ñu ngi fas yéene yett këll. bu ñu lañ joxoon ñu ne danañu ko yëg ñu juróom fukki mu jox leen ko fii xel nangu na ko. buñ ne kon lañ joxoon waaja juróom fukkam lañ ñuy jox kon loolu xel war na ko nangu. dégg nañ ko baax. mu ne ndax dégg ngeen ko bu baax wala déet. kon fekk kuy ne la nga yekk ba mu yeewu nag yoo dara li ne moom. mu ne kon daal fekk kuy nelaw nga yeek ba mu yow ndekete yoo dara melul ne moom. àjjana jar na lu nekk. kër ci àjjana yi ñu ko. am kër ci àjjana genn rek jar na lu nekk. la ko waral jar na lu nekk. la ko waral jar na lu nekk. waaye boo seetee teg nelaw nga yekk ba mu yeewu nekk moo gën a jar lu nekk. waaye boo seetee itam kenn kuy nelaw nga yeek ba mu yow ndeke moo gën a jar lu nekk. te mooy suñu jamono bi ñu nekk nag. te mooy jamono bii nu nekk léegi. koo defee nelawul. koo defee ne nelawul. mu ngay nelaw. ma ngay nelaw booba. koo defee ne day yeete. koo defee ne day yeete. day nelawloo nit ñi. dafa am day nelawloo nit ñi. ah xam nga loolu nag bu day am réew te nga xam ne noonu la da ngay daw wuti yow la nga xam ne mooy la gën lu nekk. loolu su amee cim réew te ñoom xamuluñ sax ne am na yow yàlla yee la nga xam ne loolu am na da ngay rek daw jëm fa mu xéwal ga nekk. bisu tey bii loolu moo ne ci sama xel moo ne ci sama xol moom lay di wutit nag. bisu tey bii loolu moo ne ci sama xel moo ne ci sama xol moom lay di wutit nag. bisu tey bii daal loolu moo nekk ci xelam moo nekk ci xolam moom it lay wut nag. léegi nag da gis nag di woote ay pour bëgg nekk seen sëriñ bi fay taalibe. bari na ci jamono bi da ngay gis nit kuy woote ba rëy lool lam jublu ca woote ba na am mbooloo mu bari tudd ay taalibeem moom mu tudd seenu sëriñ. soxlaan di faju. ay soxlaam di faju jóge ci ñoom di ñëw. ñoo xam ne loolu moo tax ñuy woote. am nañ nit ci nit ñi ñoo xam ne ñii loolu moo tax ñuy woote. am na fa man ca la bokkoon. amaana sa xëy na moom ca la bokkoon. waaye léegi nekkatu ci noonu. waaye ndegam bokkoon na ci itam day fii mu nekk génn na ci. fekk ne la mu yeewu ba nga yeewu daal ba nga yeewu ba mën a yee ñu ne léegi daal moom la ci mën. li nekk moom léegi daal mooy fekk kuy nelaw mu yee ko ba mu yeewu ba jóg def ne moom di yeete ji. yonent bi dimbali na ma ci sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi itam dimbali na ko ci sallallahu alayhi wa sallam. an yahdiya allahu bika rajulan xayrun laka min humuri naami wa fi riwaayatin xayrun laka mimma tara alayhi shams wa dalika bi dalika alwaqti alladi annaasu fi naas amma al-aana bor bi defee lenn li ñu fayoon ka amoon jumtuwaay juróom fukki lañ lay fay. waaw léegi daal li mu waxoon rek kenn ka yeewoon kenn ci tam yonent ba ñu fay ko li nga xam ni moo ëpp li jant bi tiim bu fenkee ba mu so suñ jamono bi kenn ku def noona juróom fukki loola lañ lay fay yow. gëm na ko feneen fu mu dem ku mu dajal na fexe ba lii dugg ci xolu kooka. ñu ñaan kii ko xëy ñett naka la ko déggee woon noonu waaye déggee tam noonu. ñu ñaan kooka tam bu dajee keneen naka nett li nit ko waaye nettalee ba kooka itam déggee ko ni mu ko déggee. ndax sama liggéey léegi ci wàllu yàlla foofu la nekk. liggéeyam ci wàllu yàlla daal léegi foofu la toll. yàlla nañ ci yàlla boole dimbali. ñu koy dégloo tam yàlla dimbali leen ci. ba ñu yeewu te yeete. ba ñu yeewu te yeete ji. loolu daal mooy daje tey bi. loolu daal mooy daje tey bi. man leen a bàyyi nag moom léegi dem noppalu ji ngeen continuer dog bi. ndax toogaay bu yàgg bi dañ ko koy tere. waaye li mu tere yëpp moom jaral na ko. ñu continuer ci dog bi nag. buñ julee gee ba noppi.
ba reer ba noppi mën naa dégg waxtaan moom dana del si waat continuer waxtaan wi wi lépp ci yeete la rek ndax yëpp ci yeete boobu mu sumb la rek